أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم mbokki julli di ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen wax na yéen a ngi seen canal Arab TV canal bi nag ma fàttali leen dañ fiy faral di fi joxe ay cours li jëm si lugatul arabiya ak yeneeni fànn lu si demee ni i'rab wa nahu lu si demee ni fannul balaax fannul mantiq fannul arud mustalah al hadis fannul miras fannul arud yooyu yëpp incha allahu rabbi dañ ko fi joxe waaye nag par fannu la ñuy jël fann bi bu jeexee ñu jël beneen incha allahu rabbi bu ko defee tey ne suñu leçon al hiwaar mooy waxtaan diggante laaj ak tontu bu dox si diggante ñii moom lañ leen di indil bu ko defee bu fekkente ne nag c'est la première fois ngay tomber ak samay vidéo ñu ngi lay ñaan nga dooleel chaîne bi nu ngi koy doolelee mooy nga abonné wu nga activer cloche notification bi nga partager vidéo yi bu say xarit bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi incha allahu rabbi nga mun see jot tey nag suñu leçon tey mooy ay jigéen yu bëri boo leen di laaj ban xarf ngay dugal nan lañ koy laajee jàng nañ si ginnaaw bu fekkente ne kenn ku góor ngay laaj haza nga indi bu fekkee kenn ku góor nga naan kii ku góor la haza nga indi mooy jam ishaara ismu ishaara lil qarib mooy ismu ishaara lil qarib bu fekkente ne ku jigéen la ismu ishaara lil muannas nga indi mooy hazihi ngay wax bu fekkente ne ay góor yu bari lañ nga ne haulaay waaw bu fekkee jigéen nag boobu tamit moom la ñuy jàng tey moo tax mu ne la fii man haulaai alfatayaatu ya maryam man haulaai alfatayaatu ya maryam man haulaai alfatayaatu ya maryam mu ne xale yu jigéen yii ñan lañ yow maryam xale yu jigéen yii ñan lañ yow maryam tontu ko ne ko hunna zamilati maryam tontu ko ne ko ñoom ay samay xarit lañ ñii samay àndandoo lañ ñii samay collègue lañ ñii samay àndandoo lañ boo seetloo ci jumla bi fii haulaay la indi te jàng nañ suñu leçon bu ginnaaw mooy jàng nañ ci ginnaaw haulaay rijal kon booy laajte ay góor yu bari wala ay jigéen yu bari da nga naan man haulaay boo indee man haulaay ba pare ismu ishaara haulaay ismu ishaara lil jam'i la pour pluriel da nga naan haulaay ba pare bu fekkente ne ay jigéen ngay laaj nga wax fatayaat wala fatayaat bu fekkente ne ay góor yu bari la nga ne rijal wala fityatun moo tax mu indi fi haulaay moo tax mu ne man haulaai alfatayaatu ya maryam man haulaai alfatayaatu ya maryam xale yu jigéen ñi ñan lañ maryam tontu ko ne ko hunna zamilati ñii samay xarit lañ nga bàyyi ci xel xam nga moo tax xam nga hunna la hunna zamilati bu fekkoon ay góor da nga naan hum bu fekkoon ay góor yu bëri da nga naan hum zumalaa yi moom lañ jàng ci ginnaaw mais fii ay jigéen yu bëri lañ moo tax mu ne hunna zamilati ngeen bàyyi ci xel mu continuer di ko laaj fii mu ne ko a axawaatun hunna ndax ñoom ay sœur lañ ndax ñoom ay sœur lañ mu tontu ko mu ne ko naam hunna axawaat naam waaw hunna ñoom axawaatun ay sœur lañ naam waaw hunna ñoom axawaatun ay sœur lañ nga bàyyi ci xel mu ne fi man abuhunna mu ne kan mooy seen papa ginnaaw nee nga ay sœur lañ léegi mu koy laaj mu ne ko man abuhunna kan mooy seen papa
mu tontu ko mu ne ko abuhunna cheikhun bilal ummuhunna ustazati abuhunna cheikhun bilal ummuhunna ustazati mu ne abuhunna cheikhun bilal seen papa moom mooy kuy noddukat la mooy mag buy noddu bi seen papa la waaw mooy mag buy noddu si jàkka ji kooku seen papa la waaw mooy kilifa gi di noddu seen papa mooy seen papa bilaalun kooku mooy kuy noddu mooy seen papa mu ne ummuhunna ustazati mais wante seen yaay mooy sama maître moom moo may jàngal seen yaay moom moo may jàngal abuhunna cheikhun bilaalun seen papa moom mooy mag buy noddu ummuhunna ustazati seen yaay mooy moo may jàngal mu ne ayna baytuhunna mu koy laaj ba léegi mu ne ko ayna baytuhunna ana seen kër fan la féete ana seen kër boy mu tontu ko mu ne ko baytuhunna qaribun min al madrasa baytuhunna qaribun min al madrasati mu ne baytuhunna seen kër qaribun jege na min al madrasati école bi seen kër jege na école bi baytuhunna seen kër qaribun jege na min al madrasati si école bi ngeen bàyyi si xel voilà haulaay mun nga kaa laajee ay góor yu bari wala ay jigéen yu bari yow nag yaay xool bu fekkente ne ay góor nga koy laaj nga ne man haulaay rijaal bu fekkente ne ay jigéen yu bari nga ne man haulaay fatayaat wala man haulaay niswatu waaw yow yaay xool loo bëgg a laaj nga dugal ko foofu léegi mu ne fii tamarin mooy ay exercice fii nag ñu ngi si ay exercice la ñuy indil fii léegi exercice bu njëkk bi mooy tamrin bu njëkk bi tamrinul ula tamrinul awwal mu ne hawilil mubtada fi jumla al aatiyati ila jami kama huwa muwaddahun fil misaal nee la fii nii mubtadaw bi moom ngay def jamu xam nga fii misaal bu njëkk mu ne haza bintun boo xoolee hazihi bintun kay hazihi moom mooy mubtadaw bintun moom mooy xabar léegi hazihi ismu isaara la xam nga léegi na nga ko def mubtada na nga ko def jamu boo ko defee jamu da nga naan haulaayi kon boo ko defee jamu da nga nekk haulaayi kon bu nekkee haulaayi kon fii bintu bi mun a wax haulaayi bintun non parce que jamu nga wax haulaayi ñii nga ne bintun benn xale déedéet haulaayi kon foog nga changer bintu bi foog nga changer ko nga def ko jamu moom tamit nga def ko jamu annas salim nga def ko jamu annas salim nga ne haulaayi banaatun ñii ay doom yu jigéen lañ waaw mooy haulaay banaatun léegi si des yi yëpp nii nga koy def mubtadaw bi ngay changer nga def ko jamu hazihi ngay changer nga def ko jamu nga def indi haulaay après lu si tegu nga def ko xabar bi nga def ko jamu annas salim loolu moo tax ma leen di ñaan ngeen koy bind gis nga fii mu ne hazihi taalibatun mooy kii ab élève bu jigéen kii ab étudiante bu jigéen la kenn la léegi ba buggee wax ne ñii ay étudiante lañ yi jigéen da nga naan kon hazihi bi da nga koy changer nga ne haulaai taalibatun bi da nga koy changer da nga naan haulaai taalibatun ñii ay étudiante lañ mooy su bëree nga ne haulaai taalibatun ñii ay étudiante lañ voilà mu ne fii hazihi mudarrisatun gis nga mu ne kii jàngalekat bu jigéen la léegi boo ko buggee def boo buggee wax ne ñii ay jàngalekat yu jigéen lañ da nga naan kon hazihi bi moom ngoy changer nga def fi haulaai mudarrisatun bi da nga koy changer moom tamit nga ne haulaai mudarrisatun moom mooy ñii ay jàngalekat yu jigéen lañ ñii ay jàngalekat yu jigéen lañ nga bàyyi si xel fii tamit noonu la mu ne hazihi
hazihi tabibatun moom mooy kii ak ab infirmière la kii ak ab infirmière la mooy fajkat bu jigéen moom la ñuy wax tabibatun bu fekkee kenn da nga naan hazihi tabibatun léegi nag boo ko bëggee def jamu nga bëgg kaa def mbooloo kon hazihi bi moom ngay changé nga def fa haulaai tabibatun bi moom tamit nga changé ko nga indi jamu nga ne haulaai tabibatun haulaai tabibatun ñii ay fajkat yu jigéen lañ ñii ay infirmière lañ ñii ay fajkat yu jigéen lañ waaw nga bàyyi si xel ba léegi mu ne fii hazihi muslimatun kii jullit bu jigéen la kii jullit bu jigéen la kii jullit bu jigéen la léegi boo bëggee wax ne ñii ay jullit yu jigéen lañ boo ko bëggee def ñu bëri da nga naan kon hazihi bi moom ngay changé nga indi fi haulaai nga ne haulaai muslimatun bi tamit da nga koy changé nga ne haulaai muslimatun ñii ay jullikat lañ ñii ay jullit yu jigéen lañ ñii ay jullit yu jigéen lañ ñii ay jullit yu jigéen lañ hazihi muslimatun mooy kii benn jullikat bu jigéen la boo nee haulaai muslimatun moo ñii ay jullit lañ ñii ay jullit yu jigéen lañ nga bàyyi ci xel ba léegi mu ne hazihi zawjatun mooy kii jabar la mooy kenn ki mooy zawjatu kii ab jabar la léegi boo buggee wax az-zawjatun ay jabar yu bari da nga naan haulaai zawjatun ñii ay jabar lañ haulaai zawjatun mooy ñii ay jabar lañ nga bàyyi ci xel mu ne fii tamit hazihi ukhtun kii ab sœur la kii benn sœur la léegi boo bëggee wax ay sœur yu bari da nga naan haulaai axawaatun ñii ay sœur lañ moom mooy haulaai axawaatun boo tamit noonu la hazihi fatatun mooy xale bu jigéen bi haulaai hazihi fatatun mooy kii mooy benn xale bu jigéen mooy fataatu léegi boo bëggee ay xale jigéen yu bari da nga naan haulaai fatayatun moom mooy ñii ay jànk lañ hazihi fatatun mooy kii ab jànk la benn jànk nga mooy hazihi fatatun léegi boo bëggee wax ay jànk yu bari da nga naan haulaai fatayatun ñii ay jànk lañ fii tamit noonu la mu ne hazihi jadidatun mu ne lii lu bees la léegi boo bëggee wax ne lii yu bees lañ da nga naan haulaai jududun ñii ñu bees lañ ngeen bàyyi su xel fii tamit noonu la mu ne hazihi kabiratun kii ku mag la mais boo bëggee daf ñu bëri nga ne haulaai kibarun ñii ñu mag lañ ngeen bàyyi ci xel bu ngeen seetloo fii jududun ak kibaarun ak sigaarun ak tiwaalun yii yëpp même bu fekkente ne ay góor yu bari ay góor yu bees nga bëgg a wax da nga naan jududun fii nu ngi koy waxee noonu la bu fekkente ne góor yu bari wala jigéen yu bari jududun ngay wax haulaay jududun waaw bu fekkente ne góor yu bari góor yu mag wala jigéen yu mag tamit noonu la haulaay kibaarun noonu ngay wax fii tamit benn la sigaarun bi tamit noonu la bu fekkente ne jigéen yu ndaw wala góor yu ndaw foofu tamit da nga naan haulaay sigaarun fii tamit noonu la tiwaalun bu fekkente ne góor yu njool lañ wala ay jigéen yu njool da nga naan haulaay tiwaalun parce que
في بصيغه فعال la bi maanaa wasnu fi'aalun foofu góor ak jigéen yëpp ñoo fa toll waaw moo tax incha allahu rabbi sarfu am na solo lool tamit nga xam wasnu yi nga xam fi'lul xumaasi sudaasi mujarrad mazid yooyu yëpp incha allahu rabbi nañ si ñëw buñ jeexalee incha allahu lugatul arabiyya bi yooyu te am na solo lool war nañ kaa jàngale fii pour ngeen xam ko bu baax a baax waaw parce que fii ni bi sigatil fi'aalun loolu góor ak jigéen yëpp mun nga kaa wax voilà nga bàyyi si xel kon xam naa fii la ñuy ñamale tey waaw bii dañu ñëwagul mu ne fii hazihi saghiratun mooy kenn ku ndaw boo waxee ne boo bëggee wax ay ndaw yu bët da nga naan haulaai sigaarun ñii ay ndaw lañu bi tamit noonu la hazihi tawilatun kii ku njool la bu fekkee kenn la léegi boo bëggee wax ñu bëri da nga naan haulaai tiwaalun ñii ay njool lañ lii mooy suñu premier exercice bi léegi incha allah rabbi suñu beneen leçon bi bu ñu ñëwee ñu indi ñaareelu exercice bi bu ko defee ma leen di ñaan ngeen abonné wu si chaîne bi ngeen activer cloche notification bi ngeen dooleel chaîne bi bu ko defee bépp leçon bu ñu mën a dugal si biir chaîne bi incha allah rabbi ngeen mun see jot haza wa assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu